alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum wa ba'd ku julit yi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñoo ngi dellu di santaat suñu borom subhanahu wa ta'ala tey julli di sëlmal suñu yenant di ko ñaanal mbokki àndandoom ak képp ku tegoo ci seen ab yoon yàlla bu amee xéewal dañ di sëmbartal seen kaw ba keroog saa di taxaw di nuyu mbokk yi di yëkkati nuyoo te mooy jàmmi yàlla ak yërmandeem ak barkeem yàlla ne kenn ku nekk ci yéen moo xam mag la moo xam ndaw la moo xam góor la moo xam jigéen la di dikk ci waxi yenante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax ju am solo wax ji sahaabi bu mag nettali ko abu abdurahman muaz ibni jabal radiallahu taala anhu muaz mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam istayinu ala ilhaaji alhawaiji bilkitmaani fa inna kull zi ni'matin mahsuudun axrajahu tabarani fi lmujam al awsat wa saxhu cheikh nasir albani rahimahullah rahmatan waasi'a mbokk jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa nettali jëlee ci ki nga xamante ne ki Muaz ibn Jabal dafa nettali jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne dee leen dimbali koo ci faj seeni aajo ci nëbbatu maanaam ci secret maanaam su fekkee yëf yi dafa jàppandal ba yaa ngi faj aajo yi def ko ci secret ndax nee na xéewal woo gis rek kañaana nga ca wet wax lu muy ñu yàlla dimbali defal leen xalbu salim bu ñaanewuñu kenn mën ngaa yor sa lu tuut xeeb ko fekk am na ku ne siiw nga ñàkk ko moo taxoon Umar ibnul Xattaab mi yaroo ci keppaaru yenent bi nekkoon àndandoom di ñaani lu xalifaam di doon wax maa kaana ala ahadin ni'matun illa kaana laha xaasid nee na amul fooy gis xéewal lu dul añaana nga ca wet ba kon di góorgóorlu di nëbb lu am solo la di nëbb lu am solo la maanaam yent bi noonu la yaree woon ay àndandoom ba tax na Anas ibnu Malik yaayam mus na kaa wër Ummu Suleymi wër ko ba sonn gisu ko mu ñëw mu ne ko yow wër naa la foo nekkoon mu ne yenent bi moomu yónni woon ak aajo yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moomu yónni woon ak aajo ba mu waxee loolu yaay ji ne ko ban aajo mu ne ko loolu day mbóot la ab secret la sama digganteeg moom yaay ji ne ko secret bi yenent bi day bu ko waxtaanee kenn comme secret la bu ko waxtaanee kenn moom it comme diñ kaa seddoon yenent bi mu doon surgaam féetewoo ko moom Anas delluwaat ne yaay ji man kay su fekkoon mus naa wax secret yent bi kenn kon bii ma wax la ko ndax yaa ma gën a jege ci nit ñi di sama yaay waaye yàlla dogal na musuma alors wax kenn secret nga jàng ci hadis boobu ne yaayu Anas dimbali na Anas ci téye làmmiñam waaye nag Anas it nekk na xale bu yeewu bu téye làmmiñam bu doon tay la man sa ndey nga may wax secret wax ma lu mu wuti woon mbaa dina fexe ba nax ko ci néeg bi fexe lu mu gis nga loolu tas na dëkk bi nekk ak say wujj mbala say wujj peccor ga boo demee génte woo xale yi lan lañ leen def sama ginnaaw su fekkee sa wujj nga nekkal boo absenté benn journée mbala ñaari fan nekkoon ci xew soo ñëwee mbaa seen tante diwal na leen bóor mbaa ba ngeen di lekk privé wu leen jën yi ne yem leen fii loolu yaa ngi jàngal xale bi kàcc te yëgoo ko yàlla nañu yàlla musal yàlla ñaan yàlla kon ñoo ngi ñaan yàlla defal ñu jàmm yàlla dimbali ñu ci garde secret ak téye làmmiñ ak bàyyi xel ñi la noonu ne siiw yàqal la assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu